tomb boo xam ne moom itam bu yitteel la muy xam ngeen ne doomu aadama yi dañuy dund ci àddina alquran jàngal ñu wabtaghi fi ma ataaka allahu daar al axira wala tansa nasibaka min ad-dunya àdduna mu ne si see ñàkk yëngatu di fi dund lañ fiy dundee ak nañ fiy dundee nag loolu du ñàkk ay liggéeykat nekk ak ñun wala ñun ci suñ jëmmi bopp ñu doon ay liggéeykat yoo xam ne ñooy liggéey kër yi ñooy liggéey oto yi ñooy liggéey lépp luñ fiy soxla liggéeykat yooyu nga xam ne ñoom la ñuy siqal ci suñu réew mii rawatina wala dëgg-dëgg bëri na problème nag bëri na problème sëñ Xaadim damaa xamul nag lan moo war liggéeykat yi dëgg-dëgg ak itam lan moo indi problème yi. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu sëñ Xaadim yaa ngi laaj loo xam ne daanaka daa xaw a lëmbe réew mi bu ñuy wax xadisu saaxa dëgg-dëgg mooy lii ngay wax nii ndax xam nga doomu aadama faaw mu jëflanteeg moroomam mënul ñàkk ndax soxla nga ku la ñawal sa yére soxla nga ku la tabaxal sa kër soxla nga sax ku lay dawalal léeg-léeg yooyu yëpp mënoo koo ñàkk léegi nag su dee ne mënoo ñàkk yii ma wax nii kon faaw mu am ñoo xam ne dañuy xereñe ab tabax ñëw ne la lii ngay tabaxlu mën nañ koo tabax faaw mu am ñu xereñe wàllu ñëw ne la lii ngay ñawlu ñun mën nañ koo ñëw faaw mu am koo xam ne day xereñe wàllu dawal lekat da ngay dawal lu man mën naa laa dawalal ak yeneen yëpp da ngay gas lu teen mën naa koo gas ñu mel noonu ay kàddu képp moom nga mën a seq ak ñoom ñu respecté seeni kàddu yow tam nga respecté li nga xam ne moo la war maam Moussa bi mu ñëwee Madiana daa waxtaan ak genn góor gu baax góor gi ne ko man de dama laa bëgg a may kenn gi samay doom yu jigéen yonent yàlla Moussa mais nag day am condition mooy ala an taajurani thamaniya xijaj dama lay mu aajara mooy damay jëfandikoo sa manfaa mooy li nga xam ne njariñ la lu nekk ci yow loolu lay luwee dama lay jàpp surga daal dama lay jàpp surga ci ñaata at juróom-ñetti at kon moom xam na ñaata at lañ koy jàpp surga xam na ko lan lañ koy def loo itam xam na ko xam na ne jàngale lu dañ kenn sant ko muy def lu may daa am maa dañ koy mu aajara ijaara la liggéey bi leer nañ ko ijaara la dañ koy ijaara léegi nag bu yàlla dogalee nga mën koo mottali ba muy fukki itam loolu moom ci yow la aju fa in atmamta ashran fa min indik ndax bëgguma laa teg yenn coono yi foofu itam da ngay gis kii liggéeylu itam war naa sóoraale ne kii muy liggéeyloo mindeef la am na yenn coono yoo xam ne waru ko koo teg war naa am conseil waaw wa maa uriidu an ashuqqa alayk daal di ko xool am solo ne ko nag sax tajidunii inshaa allahu min as-saalihiin lépp dana baax bu ko yàlla dogalee ki koy liggéeyloo moo ko wax loolu man mii nga xam ne maa la sant lii soo ma ko defalee inshaa allah da nga may fekk min as-saalihiin ci biir ñu baax ñi ñoom soo gàttañ loo sax léeg-léeg tañ xam ne tëyoo ko dañ lay mën a baal dañ lay mën a jéggal am na yu bëri yoo xam ne dañ koy gëmmu ndaxte xam nañ ne tëyoo ko loolu mooy min as-saalihiin Moussa ne ko loolu day moo xam dig bu njëkk bi la muy juróom-ñetti at yi la moo xam fukki at yi la ayyamal ajalayni qadayt fala udwana alay daal di si wut yàlla teg ko si wut seede yàlla wallahu ala ma naqul wakil borom bi jàngale na luy wan ne Moussa nekk na fa ba liggéey ba mat falamma qada Moussa al ajal loolu rek dañ ci déggaale ne kon liggéeykat bi su fekkee da ngeen am contrat yaag moom na ko matal ba mat jamono bi nga xamee ne itam mi ngi ñëw ne daa bëgg nga liggéeyloo ko na am yéene yi liggéey bi su ko jëlee du ci deltu ginnaaw lu may xanaa ngant loo xam ne si yàlla ko indi tawat wala loo xam ne daal mënut a ànd ak wéy liggéey bi waaye am na ñoo xam ne si cuut cappet la ñuy def ñoom liggéey bii ñu jël nii jamono biñ koy jël xam nañ ne duñ ko eggale mais dafa am luñ bëgg a régler am na sax lu mu la laaj loo xam ne si dara warulu ko lu may rek dafa am lu mu bëgg a régler fële mais la nga xam ne boo ko joxee da caa war a sukkandiku def nangam xalaatu koo def moo tax liggéey ay wor bari na ci lool
li yàlla di gën a bañ mooy wor sa amaana luñ la wóolu nga war ko wa taxuunu amaanaatikum wa antum taalamuun liñ la wóolu doy loola ca nga war ko ba noppi fekk bi nga koy war xam nga ne lii donc koo war da nga ko war xam war nag dafa bëri façon yaatu na yaatu na parce que itam nit ki mën naa wor moom ci boppam ca lañ ko jox ci xaalis ba mën naa wor ci waxtu wa waaw mën naa wor ci dig ba sax ci dig ba ak lépp lu ci nekk ay wor mën na caa juddoo continuel bismillah waxtu yu war a xëy mu bañ koo xëy loolu war ci waxtu la li mu wax ne moom lay defara lii mu bañ a jënd loola xool lu gën a original war a dem def ca loo xam ne lu mu gën a baaxee ak moom rek te loolu mi ngi lor keneen ndax tey ju fekkee ne fer bi ma war a def ci bâtiment bi fer sàngam la ma gis ne daal mën naa cee def fer boo xam ne si moom du ko xam loolu sóoraalewu ma ëllëg ña nar a dëkk ci kër gi la ca mën a juddoo la ca nar a juddoo ëllëg lor ponkalum taax mu jekki-jekki rek këpp ca kaw ña ca newoon ay bakkan yu dul jeex yow fa nga toog da nga am tiit moo xam ne bokk ak nit ñi ni ñuy tiitee ndax da nga tiit xam nga ne sa diggante yàlla lii yaa ko waral te da nga am ak yàlla ab daje wax ko ne ko lan moo tax nga def lii ñu bëree bëri ñi nga xam ne dañoo jiite ay liggéey xam nañ bu baax ne lii buñ ko defee fa muy mujj du baax tabax bi su ma ko tabaxee nii dëgg la dana dem nangami at mais dana dem ba yàgg mu def nangam loolu xam nga ko de parce que sa liggéey la waaye ànd ak loolu bàyyi woo ci xel léeg-léeg sax nga ñëw jël nit mu war laa dawalal moom ci boppam xam na ne mënu ko waaye daal ci misaal moom yamamaay na daal mën naa dawal ndànk mu ëpp doole oto bi rek mën naa accélérer rek oto bi dem waaw waaye dëgg na ko war a xereñew loolu moom est-ce que sóoraale na lan moo ci war a mën a judd lim jur ci lor bari na lool kenn xamunum toll da nga du mën a tudd nangam ak nangam ndax sutural ay doomu aadama waaye kon nag ci tudd ñu bëree bëri na lim jur ci lor bari na rek beneen bi ci topp mooy alxiche sëñ Xaadim dafa bëri ci liggéey bi mooy tricher jaay loo xam ne si du original yow miy jaay nekk ci liggéeyukaay fi ngay jaayee léeg-léeg nga jaay nit loo xam ne xam nga ne lii nga ko jaay nii moom da koo xamul rek da ngaa exploité ak réeram rek ak ñàkk xam rek nga réere nga jëfandikoo ba tax nga jox ko lii nga ko jox nii waaye xam nga mu ne fa muy mujj du baax yéen yàlla Muhammad daa ñëw ci marché bi daa di fekk ko jàll am pepp mu daal di ne caq ci suuf génn mu tooy xëpp mu ne ko lii nag mu ne ko daa fanaanee taw démb mu tawte ma xam ne su ma ko jaayee ci ni mu tawtee noonu kenn du ko jënd ma jël pepp mi nga xam ne tawtewul ma teg ko ci kaw mu ne ko man ghashana falaysa minna ku ñu tricher bokk ko ci ñun nga xam ne mu daa dem ba ca marché ba def loolu yàlla ko wax yu ñu ko su boobaa kon suñ Xaadim xoolal kooku dëgg la mi ngi ne sugg nii ci biir place bi nit mën na ñëw jënd la muy jënd du ko xam mais ma ngay riche digganteem ak borom loolu day am te kii jënd moom mënut a xam moom jënd rek lay def kii liggéeylu itam mënut a xam dafa xamut moo tax mu ñëw di liggéeylu su xamoon moo koy defal boppam di xamoon moo koy defal boppam beneen bi ci topp mooy tayeel gu metti goo xam ne si day dal liggéeykat yi su liggéeykat boo xam ne fee lay toog tëdd nekk ci portable waaw dugg ci ay TikTok surtout suñu mbokki maçon yi moom danaa leen fi xoos tuuti kay da ngay jël maçon journée waaw mu ñëw war a liggéey 8 heures de temps xëy si 10 heures di yaagi simmeeku xëcc yi tubay ja bala moo pare bay pare ca ndekki la 10 heures et demi jot bu paree jël téléphone ba bu waxee ñaari baat teg dem laal turéel ba ñëwaat waxaat ñaari baat nga xam ne boo calculé lim liggéey lépp ci journée bi 5 heures de temps mais jamono bi ngay liggéey lu soyoon ci TikTok jamono bi ngay liggéey loo wàññi ci payam nag ñu dégg leen amul sikki saaka mais loolu muy lekk noonu te liggéeyut la mu war a liggéey loolu dara baatil la alxuraan nee na yaa ayyuha alladina amanu laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatil bu leen lekk alal seen diggante ci neen ndax alal ji biñ la koy jox nangama tax ñu jox la ko lan moo tax nga war a liggéey ñetti waxtu nga liggéey benn waxtu ñaari waxtu yëpp nga jeexal ko ci loo xam ne amul benn njëriñ te waxtu moom lu ci dem du dellu si jeex na boo ko xooloon tey suñu mbokk yi xam naa ci suñu mbokk ci wetu nit la ñuy doon rek maanaam européens yi ci misaal wala ñeneen ñi nga xam ne sax duñu ay julit yi ci gën a bëri ñooñu du suñuy mbokki nit lañ mais duñu suñu mbokki julit waaw ñooñu boo fekkoon ni ñuy liggéey niñ ko xereñee ak niñ koy taxawoo da nga xam ne ñii fonk nañu seen addina foofu daanaka fa lañ rawee ñëpp résultat baa ngi nii feeñ def lépp loo leen fekk ñu koy def ca waxtu wa ñu war a xëy la ñuy xëy nañ ko war a defee lu mu laaj loolu la ñuy def loolu moo tax buñ ci noppee rek boo ko xoolee da nga xam ne lii
dëgg lii liggéey nañ ko. te pourtant nag daa mel ni xereñ ab liggéey ba mu mel na mu war a mel. daa mel ni yàlla joxe na ci misaal. ndax am na saar woo xam ne suratul infitaar la fa muy waxee alladi xalaqaka fa sawaaka fa adalaka fi ay suratin ma shaa rakkabak déet alladi ahsana kulla shay'in xalaqahu. waaw ñëwal ñu ci aaya yooyu nga xam ne moo nekk suratul infitaar. maanaam suñu borom dana yow nit maanaam lan moo la wor. lan moo la nax ci sa borom baax bi. maa garraka bi rabbikal karim. nga ne ko kan la mu ne alladi xalaqaka ki nga xam ne moo la bind. xalq mooy si nga xam ne mooy jëlale ci ñàkk indi la ci am. loolu mooy al ijaadu min adam. fa sawwaak mu yamale bind bi. nga xam ne tey xoolal sama ñaar loxo yi niñ tolloo. mu yamale ko nga xam ne architecte bi. bii ëpput bii loolu war na cee jël bind architecte bi. mi ngoog ñoom Ousmane Faye. mi ngoog. xoolal ñaari nopp yi niñ tolloo. xoolal ñaari bët yi niñ bokke ak diggante lim jaarale fii diggante nuuru ak ni mu leen dugalee ba ci biir. fa sawaak ba léegi yaa ngi ci fa sawaak. fa sawaak. xoolal maanaa mbagg yi. xoolal tànk yi xoolal bëtiwoom yi lépp loo xam ne ab cër la rek fa mu ko def ak nam ko fa defee. wa xalaqa kulla shay'in fa qaddarahu taqdiran. diggante fii ak fii boo ko nattoon. ak diggante fii ak fii ñooy tolloo. te ñëwagoo ci fa adalaka. déedéet. ba noppi itam mu am ay buum. yoo xam ne da koo jël mu yeew ko ba mu ne fiit diggante cër bu nekk ak morom ja. nahnu xalaqnaahum wa shaddadnaa asrahum. allahu akbar. nga ne moo doon ñoddi sa loxo bi damay ñoddi ba waaye fii li ko téye du dagg. du dagg. loolu itqaan la. noonu fa addalak. ak taadil. mooy jëmoo wet gële wala nga daaroo di ko daar. mu équilibré ko. maanaam àddalaka gi dafa mel ni mooy mesure bi mu jël diggante bët beeg nopp bi ni mu ko yemalee noonu. mesure bi diggante bi mu yemalewaat ko noonu itam. mi ngoog nga xam ne lu ci dem rek malformation la. déedéet. insijaam dafa am. insijaam moo am ci lim bind lépp. mu xool nag ban suura la lay tarkiibee. ndax da lay tarkiib nga nuroo ko séeréer wala nga nuroo ko pël wala nga nuroo ko joolaa. fii ay suuratin loola mu macha allah lay doon la ko soob. bu dee da laa war a def nga nuroog pël yi ndax pël nga waraa nga nuroog wolof yi ndax wolof nga mu war laa def nga def soos ndax xam bu fekkoon ne ngaa nekk soos bi nag mu bindal ni mu bindee wolof yi da ngay tumuraanke ci biir. waaw wala nga nekk tubaab ba noppi mu bindale comme ni bindee wolof yi nga nekk ci biir tubaab yi moom moo xool ban suuraa ko soob mu tarkiib la ci noonu. macha allah mu xool fii ay suuratin macha rakkabak nga xam ne boo xoolee sa liggéey sa borom yàlla boo xamul sax loolu mooy nit mais boo demoon asamaan a antum ashadu xalqan ami samaaw banaaha rafaa samkaha fa sawaaha dafa ko yëkkati dafa siggi asamaan dafa siggi rafaa samkaha mooy dafa siggi ba noppi nekk fa sawaaha nga xam ne amul foo gën a fo fenn boo ko xool gàllu góose wut lii lépp ba léegi ni yaa ngi ci métier maanaam fi mu ne nii architecte am na fi liggéey am njàngat maçon bi am na fi njàngat ba ci tailleur bi bis boo lijjantee ba diggante bi ak bii war a nekk fii sutante xamal ne sa liggéey. non da ngay ñaawal nit ki sax. waaw nit ki bu ko solee rek wengalu fee da nga koy ñaawal sax. moo tax garaawul bu ñu bëggoon a tooñ nit sooy ku la ñawal fekk ne ñu ngi lay tooñaale yow mi nga xam yaa ñëw lu lii ak sama benn mag ji ñuy wax Abdourahmane Sylla fii ci Touba la dëkk yàlla da koo dimbale mu nekk ku bëgg organisation am entrepreneur la mu di ma nettali ne ba am na chantier boo xam ne daf ci doon wax ne len waay boo xam ne moom garaawut rek boo ko waxee mu dàq la moom garaawut parce que ñu bëree bëri ci métier li leen di indil problème mooy garaawut ndax garaawut plus garaawut égal dansé la parce que lu tuuti ngay xeeb doo ko xeeb karo bi ngay gis nii diggante bi xaw a ubbeeku tuuti wala mu xaw a yëkkatu tuuti nga ne garaawut bis bu tegaloo ba bëri rek garaaw yi moo tax itqaan dëgg ci métier daf cee bokk bul xeeb dara si nga xam ne bokk na ci li nga xam ne liggéeykat yi dañ ko manqué mooy dëggu waaw surtout dañuy ñàkk dëggu léeg-léeg dañ du dëggu te dëggu dafa am solo ci liggéey bépp bu mën a doon lépp loo xam ni da koy liggéey rek da caa war a doon koo xam ne caa dëggu dëgg la kàddu gum la wax du dañ kàddu gum la wax te dana feral di jur barke nag sax léeg-léeg kay salaa dala wax ne ko nee na su fekkee ne man ak yow dañoo jaayante yow nga wax ma li ci marchandise mi nga xam ne fenuma da nga maa wax li ci am rek may itam li ma ci man ma wax la ko fenuma la mën naa ci naa nga fekk mënuma ci loolu nee na buurika lahuma fi bay'ihima
yàlla day def barke ci seen jaayante googu li nga jënd da nga koy mën a jariñoo bu baax moom itam njëg gi nga ko jox da koy mën a jariñoo bu baax waaye bu fekkee ne dañoo nëbbu ñoom ñaar fa in kadaba wa katama muhiqat barakatu bay'ihima barki boo doon am ci njaay mi dañ koy nocc du ci am kon dëggu lu jafe la nag. ndax liggéeykat bu la gën a organisé. gën laa mën a wax dëgg. moo lay ëpp résultat. amul sax sikki sàkk te nit ñi itam moom la ñuy gën a jàpp itam nag. waaw ndax li nga xam ne daa xaw a jafe. bu fekkee ne dañ koo am ci kenn maa ngi ko wax suñu mel mbokk ab téyeer la Abo Njaay nit ku dëggu la. ndeysaan dañuy waxtaan ma ne koy doo yaa ngi melokaan woo xam ne si maa ngi koy dégg ci ñeneen ñu koy wax. fekk dama ne ko damaa bëgg ku ma ñawal mu ne ma fees naa ak li bay xam-xam. waaw fees naa mu ne ma suñ xaarim bëgguma jël engagement ci loo xam ne mënu ma nee na ñi ma gën a moytu nag di leen tooñ mooy ñi nga xam ne ay gone yu ndaw lañ su ma jëlee seeni ñëw te ñëwaluma leen den doog nañ ko mën a faje mooy jooy te jooy yooyu dama ko ragal ki nga xam ne moom amul doole amul lum la mën a mais day jooy rek yaakaaroon na tas yaakaar gi ci nekk ngay jooyloo gone yi rawatina ci bisu iid yi nga xam ne nit ñi dañoo war a bëgg mi ko yooyu yëpp ay gàllankoor la yoo xam ne yu am la beneen tooñ maanaam li ngay dajale mooy bari ñàkk dëggu ak tooñ la sa digganteeg sa borom ba noppi itam tooñ nit ñi tabax boo xam ne si yow ni nga ko waroon a xereñewu ko ay doomi aadama dëkk fa diggante sukaat mu daanu seen kaw wala seen xel du dal di fërfëri heure bu nekk jamono ju nekk seen xel du dal loolu lépp ay gàllankoor la yoo xam ne mi ngi ci suñu jamono ji moo tax nag ngir nit ñi mën a saafaraw faaw ñuy delluwaat ci alxuraan